الحمد لله الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين وأشهد أن لا إله إلا الله من على العالمين برسول كريم وكتاب مبين وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله خير النبيين وأفضل المرسلين اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين تشرفوا بصحبته وتمتعوا برؤيته وآمنوا برسالته واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون عباد الله صح عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت ومن لغى فلا جمعة له رواه البخاري ومسلم وصارت ظهرا لحديث أحمد ومن قال سه فقد تكلم ومن تكلم فلا جمعة له أنصتوا يرحمكم الله أنصتوا يغفر لي ولكم الله وبعد أيها المسلمون للشهر ربيع الأول جلال في قلوبنا وحب مكين في صدورنا وإشراق مضيء في نفوسنا وجمال يظهر على وجوهنا لأننا نحتفل بميلاد خير النبيين ونشتري فيه حياة السيد المرسلين ونطايع فيه سيرة من جاء بالهدى والحق المبين فيكتسب الحق نورا وبرهانا وتمتلئ النفوس إيقانا ويزداد القلب إيمانا وفي مثل هذا الشهر أشرقت على العالم شمس الحضرة المحمدية وظهور قمر الهداية ربانية وهبط نور وسنا عم البشرية قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم صدق الله العظيم وفي مثل هذا الشهر اهتز الكون طربا بميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتزلزلت عروش وعنت جباه وتقلط ظل الجبابرة وفرحت الدنيا وازدهرت الحياة وأشرقت الأرض بنور ربها وتباشرت آمنة بولدها وقرت عينا بثمرة فائدها وفلذة كبدها وسمعت الهواتف تهتف والكون يردد لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله العظيم مبوك جلدي نيون يتد ماغو يالا تبارك وتعالى دي ترخلو تي كانامم diko sabbal andak diko sante ñongi sante yalla ci yoni gi mu yoni ci bir mbolé sen xéet yi yonentam bu tedd bi ndawam mu jangal len ay yalla yi la bal sen xol ak sen bakkan jangal len tir yalla bi jangal len hikma xel mu rafet ak njub ak mbax te fekkon len ci rir gu landi ñongi feddali sunu pass pass ci mom di sédé di gëm di dëggal ni amul benn bour bu yeyo jaamu jaamu ga di jari ñak jaamu ga di loré kudul yalla tabaarak wa ta'ala bi nga xamni mo wërsegal minde fi yonentam bu tedd bi ak téréng bu tedd bi alquran ñongi sédé di gëm di dëggal ni sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yalla la di ndawal yalla bi mu tan bi nga xamni modi gën ci yonenti
gën di indi denkaane ak téré tabaraka muy alquran yenn yalla sax ci julli ci mom julli gu ëmbale njabotam gu sell ci ak sahaba yu teddi ñi nga xamni yalla wërsegal na leen ñu takantiku gis jëm yëneenti bi sallallahu alayhi wa sallam gëm tabarakallah wotem gëm wote yalla bi top leer gi nga xamni mo andon ak mom yalla wërsegal leen taxé yenn yalla bo la ci tabi'ina ba ila yawmiddin jaamu yalla yi ñu ngi denk suñu bop di leen denku teggin yowmul jumaati mu di hadith bo xamni bukhari ak muslim mako solo waxni sang bi neena alayhi salatu wassalam kep ko xamni waxtu yeliman di khutba wax nga ci sa mbokk nopil feñal nga ñak teggin ci hadara yalla na le bir su boba ni amulo juma waxtu wo ñibe da nga fay tisbar mu tek ci ni kep ko xamni waxtu yeliman di khutba wax nga sa mbokk chit yaaki wax nopil yeena bokk atté su boba it na le bir ni amulo juma waxtu wo ñibe sa keur da nga fay tisbar mudi denkane yu mag yo xamni ku ci ne warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yermande ak ngeneel yi nga xamni aduna ci bes bu tedd bi ci waxtu wi te yalla bu mu ump ben julit fa tabarakallahu sulul waye mbok julit yi ñogi delu ci wat ci bes bu tedd bi di len ziyara and ak di len ndokel wëru barke bi di ñaan yalla lepp lu sey ngeneel yar nañ ko yalla bu ko defal defal ko julit yep ak alamul islam bi té moy wacce yermande ci xol yi wacce jamm ci xol yi ak ci xel yi wacce koom ci reemi ak ci alamul islami defar digeunte yi fay takku takku safara yi te saxal ñepp ci yoonu siratal mustaqim bi barakati nabiyil mustafa sallallahu alayhi wa sallam gamu teruna rabiul awwal moy wer wi nga xamni wer wu tedd la ci xol doomu adam wer wo xamni xol yeb ak denn yi dañ koy teru and ak dal mu benn benn lampe buñu tal ci jëm doomu adam yi feñal seen kanam tar ak mbikté ndax dañu nek ci banex dañu fetu fetu xol fetu ruh fetu gane aduna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam sangu sang yi sangu yorenti ubbi tere yi nak di nafarat jaar jaaram bu tedd ba jaar jaaram bi nga xamni yalla moko tan mudi manhaj rabbani mudi yon bu yalla tan muy sunna ngir jubal jami di yon yon bu deug nak su ko defee mu am ay preuve ci dundam yu leer nañ yo xamanteni ci moy ndawal yalla ci moy gën ji mindef lolu suñu ko jange xol yi dañu duy dal xol yi dañu yok tabarakallah iman ci wër wu mel ni ci la yalla taré lampe alamu aduna yeb ci jantu shamsul hadratil muhammadiyya jant bi nga xamni mo ñew di leral tabarakallah leer yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak wëru laylatul badr bi indare tabarakallah leeram aduna leer nañ te ñepp matale ko nak yalla wax ci alquran ci lolu ni qad jaakum minallahi nur leer jogi na ci yalla and ak téré alquran bu and ak bu leer ay tektal yu leer nañ di len omat ci kep wo xam top ra yoon wowu de sakku ngeureumal yalla sakku jam di len genné ci lendemu reer di len tek ci lionu leer xam yalla ak ginde ko ak siratal mustaqim ci wer wu melni ci le aduna kawnu bi alam bi univers bi yeb yeungut lepp reng rengi ngir sante yalla ci gane ak aduna sallallahu alayhi wa sallam bur yefer yi seni trone yi dam yi danu yi mab ndax xamni kinar wax ci deug te mab mbiru kafir feñna wante aduna ci bopam aduna mo bekk aduna neex suuf ci neutex gantax gi feñ bayima yi dund ma sha Allah seen fess del ak neew ñu di rot lolu yeb tabarakallah yalla mo ki bëggal alam bi wante ci bekk te gëna bekk moy mam aminatu mi nga xamni radiyallahu anha mo jur dom ju tedd jojule
di ndoxu beutem di resam di daggitam mu deg aduna bi di yegli malaakai di nod nan laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim aduna yi nod ñu nan dik na ci yeen nak ndawal yalla bo xamni nit la ne yeen nit ku tedd la nit ko xamni li yeen nek ci reer ak lendum ak mbonbon metti nako ku xeer la ci ngeen nek julit ngeen gëm yalla tabarakallah buru yermande kon bi sallallahu alayhi wa sallam wa fi makkata wulida rasulullah makka la gane aduna makka lañu ko yare makka la magge fa shabba wa anwarihi la ilahya mudi mag ku re jano ci xarxaru kanamum ñaari beuti leeru ginde ku ñu dang dangaral mu jille leeru yalla mu tim ko ci kaw nek ndey joram nek chamuñum jille ak mom wa qad hafizahu mawlahu yalla wattuko ci loru wa makka musul ko ci beuti musul ko ci lamiñ ye yalla musul ko jannabahu buyut aslan biha soreel ko negu xerem yi negu xerem yi ba xelam gu tedd ba musulu am ben tak tak tabarakallah ci bokale musulu am ben tilim ci xolam lo xamni genn na xalat yalla lamiñum bu sel ba musulu wax bako yalla ganele aduna ba bi mu koy yoni bu mu genn aduna musulu wax lu ñaaw musulu bakar fa nabata tahiran mu mag lap sel set wa inda rabbih mardiyan and ngeureumul yalla wattakhadhahu allah rasulan nabiyyan yalla tanko yoniko def ko yonent wa hadahu ila ghar hira yalla moko amat ba ci ghar hira mudifa wet beur ba nga xamni fa naka yalla fasiyene yonne moy ecole bi jeuk am ci aduna moy beur ba nga xamni fa la jote wahyu bi beur bu sel bu labbo وفتح الله له ابواب السماء فرباه وعلمه وكمله وجمله وادبه ثم اختاره واصطفاه واشتباه وناداه يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونظيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بان لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم سبحانه سبحانه وتعالى يبك غار حراء يبلك بنت اسماء يب جنك نيوم بتم تغو تا لوح المحفوظ تا خليمه ب فلاكو يالا يارال بوبام فلاكو يالا جانغالي ديفك مودي نيتكم مات nit ku taru ci jëm ak ci jikko nit ku rafet yar yalla tan ko seppi ko ci bir mbole sen yonnati alayhi musallam seppi ko ci bir mbole sen doomu adamay niko yamu de yow la yoni jibril nodd niko yalla neena ya ayyuhan nabiyyu yalla woko ci ciirum yow yonnati yalla bi yalla neena yoni na la ngir nga don sede don ki begal doomu adamay ci ku nek ci lu bax lako yalla di wadjal di len titelit ci ñu wedd yalla nga wote ci ndigalu yalla doon lampu buy leral bigal ñi gem yalla bi amna lahum amna ñu cër ci yalla ngeenel lu mag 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 wante bul top kafir yi bul top ñi wedd bul top nafiq yi baye len ak seen yu bon ak seen lorange wa tawakkal ala allah te nga wakilu ci yalla yalla ko ci lu ci doyna صلى الله عليه وسلم فهبت النبي من الغار ونادى ان لا اله الا الله مجوغي غار حراء نك دي واتش جورنا وحي بي دي ترف نان لا اله الا الله كن ورو جام كن كودول يالا سبحانه وتعالى تامبالي نك دي خيخ كافي دي مب خرمي ويتلون على الناس ما اوحى عليه من القران ودوم ادمي ني ويسيكا تي لا يالا ووتي تي القران رخص خلي تي بوكالي لابل بكان يي تي تيلم تيلمو جيكو اك نياوتيف ومزق الثوب الرياء والنفاق
mo xoti mbubu ngistal ak nifaq wadaa ila makarimil akhlaq wote ci ay valeur ay jikko tedd ngay jikko yi wa azlal fawaiq al insaniya tegg nit ñi ci yoonu ñub ak civilisation digle lu bax tere lu bon wote ci yiw wote ci jam wote ci mandu jub jubu ak jubal wote ci benno ak teral doomu adama niko yalla santane wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila sadaqa allah al-azim yalla moni ci al-quran teralna doomu adama tagatalna ko jiriji ak dexye geejji tagatalna xetu dundu kay yu bax yeb def na ci mom ngeenel lu mu gene mbolé sen lu yalla mësa bind sallallahu alayhi wasallam ñew pour restaurer joxat doomu adama geud jox ko ciirum ngir deugal ay yalla bi subhanahu wa ta'ala ibadallah yentil sallallahu alayhi wasallam wotena biglena ci wote deug wante mu wir ci lol witay bi moy lan latam gane aduna way jurum bu gor way dina boromam bimu gane aduna ad yu new way jurum bu jigen way dina boromam mom dong kot bayam abu talib diko weteli ba yalla jox ko sayyida khadija radiyallahu anha ñooñu ñaar don wetelam don wir wayam don ndeugar layam ñooñu lay ñaar ci ben semaine lañu and wuji sen borom yalla subhanahu wa ta'ala mo mën teral wante yalla mo mën setan yalla di setan sallallahu alayhi wasallam and ak witayam and ak tubranken fa ayyadahu allah wa nasara biñu dulli lam tarawha yalla bolé kan ay soldar yo xamni kën du len tek beut te moy malaika yi nga xamni ñokay and ak mom ngir ge batu yalla di jëm kaw batu kafir ak weddi di wacc suuf amna bes ben mbolo ñew ci mom ci bani amir ni ko ñun bëgg nañu dugg ci l'islam wante ci kaw charte alternance mana am jamono yo xamni ñun ñoy amé ndigal li am jamono yo xamni yow ya koy amé mu tontu len ni len amal iman faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur wa amal amr falaysa li wa la ilaykum wa innama hu bi yadi allah yadu haysha mu len su ngeen beugé ñeen gem sen affaire la su ngeen wédde yit sen bop ngeen wéddil mbir mi nak nekul ci sama loxo nekul ci sen loxo ci loxo yalla la nek te mom lay sok mu tek fu ko neex sallallahu alayhi wa sallam jamono khatna ci bak ci wotem boole muni xaaral mu set yoonu taif ngir su demé taif dana fekk ñuko jappalé ñuko dimbali jotali wote bi bu mu eggé taif ndeké fofo yees fata jamma'u lahu wa ghalqu abwaab madinatihim wa hasabuhu bil hijara hatta aghma 'alayhi wa taif andando ni rap seeni buntu terewuñu ko terewuñu ko ludul yebal seeni khalel ñu diko sanni ay xeer diko sanni ay xeer diko sanni bu mu xam sallallahu alayhi wa sallam yalla mel nekk fi subhanahu wa ta'ala te moko yebal te moko tan te mu niko ya gën bu mu ximmaliko mu di teref ba ci ben suufu garab mu tok talal ay loxom ni allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas anta rabbul mustad'afin wa anta nasir al-mazlumin ila man takiluni ila qaribin yatajahhamuni am ila ba'idin yantazihuni in lam yakun bika ghadabun 'alayya fala ubali lak 'utba hatta tarda wa la hawla wa la quwwata illa billah mutallakhami selliya ni yalla mangi la joy sama new dole yalla mangi la joy sama pexe jeexna yalla mangi la joy yow yaay bour borom bi nga xamni yaay dimbali ñi new dole yaay walu ñi ñi togn yalla kan nga may bayel ndax dang may bayel ak gañi
ñu sank ma mbar ak soore mu ñew te du xam sama cër di ma jox yalla ndem rewam rek yalla baxna lepp gi sa loxo beus ngeenel ñew sama kaw wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mbok yu teddi kon ngeen janok ni nit bala muy am lu bax da na mësu am fu mu jarre yalla mbirum yombalu ko nonu de ndem ku tedd ku sel ki la jarli ci beub bi mu tum ranke jaxle yalla ñu wallu ko insha allah taala kon kep kuy gam warna la xassayo don muñ kat don ku nangul yalla ay dogalam su nexe nga nangu su mette nga muñ te sant yalla fattaqullah ayyuhal muslimun wa ahrisu ala ihya'i hadhihi dhikra bi'tba'i sunnatihi والسير على طريقته والأخذ بتعاليمه يوتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم كون جامو يالا ي نيو غي دنك سونو بوب دي لن دنك راغال يالا تي نيو خامني نك سونو دوج دغمل غامو نانيو خير خير لول سي دونال فاتليكو يملني فاتليكو يملني dafa dalal xel dafa dalal xol dafa yok liman dafa yok mahabbatu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam top sunna nak top sunnam jaar ci ay jigoom jël ay jangalem ñu ci nitu jangale moy sunnam moy yaram moy ay valeur yu ñu bayel ngir leeram jital ñu tabarakallah ñu and ak yirma ne yalla ak ngeegalam yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam ana muhammad wa ana ahmad wa ana al mahi alladhi yamhu allah bil khataya wa ana al hashir alladhi yahshuru an nas ala qadami wa ana al aqib alladhi la nabiyya ba'di sallallahu alayhi wa sallam neena turum so bege xam moy muhammad moy ki upp ñep limuy sant yalla ki ñepp di sant bis fenchima wa ana ahmadu neena moy ki upp ñepp li muy sant yalla bis fenchima ndax cër bi ko yalla jox wa ana al mahi neena moy farkat bi nga xamni bakkar yeb bakkar jami si mom la ko yalla di faré wa ana al hashir bisu dekki ba su ñepp dekké ci tankam lañuy taxaw mu jitu wa ana al aqib moy ki nga xamni nak mom la yalla jital mujjel ko mo jek ñew mo mujj ñew mo tej ci la yonenti ñew ci gannaaw insha allah taala kon nak magal ko moy magal ti nga xamni mo ñu rambu ëlëk moy tax yalla du ñu mbugal moy tax yalla faral ñu suñu bakkar moy tax yalla ñiram ñu kon gamu sunna la gamu tabarakallah sunna la bo xamni genn na mbiru tariixa tariixa yeb tabarakallah ak julit yeb dañu war taxaw magal gane aduna sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ngir sante ko yalla bi mu defé doomu adama sante ko yalla mu def la julit sante ko yalla tabarakallah nga dund ba fekke ko aduna ni mu la ndeme tay ji nga xamni xel yeb jaxaso nañu mandu amatul ñub amatul kersa ñi ñi ñak nañu ko waxantetu ñu deug valeur morale yeb ñu koy deugate kon gamu tay la gëna war ñu melna tay la sallallahu alayhi wasallam yalla yoni ko jox ko alquran ñu nitu wat ci ay jangaleem delu wat ci kersa delu wat ci yermane delu wat ci mbax tegal sun tank ci sunna yaronte bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam yal nañ ko mutalek sunu sago bi hurmati nabiyyi almustafa صلى الله عليه وعلى آله وسلم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله أيها المسلمون قال نبينا عليه الصلاة والسلام صل من قطعك واعط من حرمك واعف عمن ظلمك جامو يالله نيغي دنك سونو بوب
di len denku ragal yalla te ñu jëm gorgolu jëfé ndigal ak santana yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam su bëggé jaamu yalla bëgg dund en société ak nit ñi da nga jubok ñom da nga am ak ñom sen jam joxonté cër joxonté gëdd joxonté aq sallallahu alayhi wa sallam jangal ne ba du gatt neena jokkal ku la dox na kenn ku nek tay ji ci bis mawlud ji sa digënté ak yalla ak sallallahu alayhi wa sallam bi ngay woté sa digënté ak sa soxna sa digënté ak sa borom kër sa digënté ak sa dëkkëndo sa digënté ak sa soppé lu ci xajamoon neena ku la dox jokkal waati man haramak neena ku la xañoon sa cër xañ la sa wërseuk xañ la sa aq xañ la sa gëdd ak sa daraja yow jox ko cërëm jox ko akam jox ko la mom ngir yalla sallallahu alayhi wa sallam wa'fu amma dharamak suru sa jëkër toñon ba sa jabar ba sa dom ba sa dëkëndo ba keneen ku mu doon nga am sañ sañu jëm ci atté kay ba dem porter plainte yobbu tribunal ak leneen wa'fu amma dharamak jéggal ko te yalla tax ak jëm yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam li moy communauté islamique non lañu ando ci djubo non lañu ando ci benno non lañu ando ci defero ngir am ngeureumal yalla ak yelente bi sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yalla xir ci bopam yal nañu yalla bokk bo le xol butu yermane fi dini wa dunya wal akhirah yal nañu yalla bo le jegeeru suñu bakkar yu jekk ak yu mucc yu feñ ak yu laq yu ñu tey ak ñu teyul jegeel ko bepp julit lu bakkar reey reey ak lu bakkar ñaaw ñaaw yal nañu ko yalla bal bal ko bepp julit fi dini wa dunya wal akhirah yal nañu yalla doli jamm ci reew mi doli jamm ci reew julit yi sun way dawe ci bir souf yenn yalla eum len ci yermaneem eum len ci ngeegalam te yenn nako yalla yaatal ba eulek ñun ñepp sun ñewé xaj ci yermale gogu ak ngeegal gogu sun mbokk yi nek ci gamu gi nek ci yoon wi ñepp di gamu ji yenn yalla samulen sen ruh sen xol sen jëm sen alal ci yoon wu leer and ak jam innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad sunu serign mawlana haji majur si radiyallahu anhu ak ay serignam yenn yalla yok sen leer ak sen yermale yenn nañu ko yalla fayal jizaa al muhsinin njabor gi gefi wutu ci dom ak talibi goor ak jigen yenn yalla saxal sen djubo sen depo sen jappante bu rafet ba ñu teye ndono gi mu len bayil teye bu jur ngeerumul yalla yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين